jërë ngeen jëf mbokk internet yi safoo di seetaan Actubuzz TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñu daal di wax ak yéen ci ki nga xam ne moo sàccoon bébé Aïda muy Sira Diallo ci turam dëgg moom nag daal di nañ koy defeere démb foofu ca prison moom Sira Diallo ginnaaw bi enquêteurs yi daal di amalee seen ay enquêtes yu bëree bëri bala ñu koy yóbbu foofu ca procureur ñoom éléments yi nga xamante ni daal di nañ koy dajale rek teg ko ci table ba mooy ni moom Sira Diallo dafa daal di fenoon ci li nga xamante ni moo nekk turam ak nationalité parce que moom tuddul Sira Dramé bi mu waxoon bi mu njëkkoon déclaré waaye Sira Diallo la tudd ba tey tamit nekkul de nationalité gambienne waaye Sénégal gi la daal di mës a dëkk moom tamit ba tey ci ay atam moo waxoon ne 28 ans la am moom Sira Diallo mu mel ni 25 ans la daal di am 25 ans la am daal di marié ak benn immigré bu nekk fële ca Allemagne yooyu yëpp nag enquêteurs yi ñu ngi ko daal di découvrir laataa ñu koy yóbbu foofu laataa ñu koy jugé foofu ca tribunal ba tey ñu daal di gis ci téléphone am lu toll ci 64 photos yoo xamante ni ay bébé lañ loolu di rek prouver li nga xamante ni moom la Sira Diallo daal di déclaré woon ca la mu njëkk a wax foofu ne dafa am obsession daal koy jëmale ci li nga xamante ni moo nekk ay xale moom Sira Diallo nag ni mu ko waxee woon tamit ca déclaration bu njëkk dafa waxoon rek ne 7 mois la daal di am fii ci Dakar alors que moom juróom-ñaari at yu mujj yëpp mu ngi ko dëkk fii nga xamante ni mooy Sénégal plus précisément Dakar ci quartier yi nga xamante ni mooy Mbao Benn Baraak ak Pikine Icotaf bi nga xam ne fa la dëkk instant yi nii moom Sira Diallo itam daal dina doon liggéey comme ménagère ci fële ca Derklé entre 2016 ba 2021 information boobu noonu sax daam bi nga xamante ni moom la doon liggéeyal moo ko daal di confirmer ginnaaw moom gi mu ko gisee benn yoon rek mu daal di bootoon ki nga xamante ni mooy bébé Aïda moom tamit bi mu ko laajee daf ne ko rek doomu sëram la boo xamante ni dafa daal di nekk hôpital. moom Sira Diallo nag doon tamit wax doomu patron bi nga xamante ni moom la doon liggéeyal mu ko daan envoyé ay photos daan ko wax naan ko xale bi daf ma neex ak est-ce que dooma ko may. moo ngi noonu mu nekk mbir mu doy waar moom Sira Diallo loolu rek la daal di loolu la enquêteurs yi daal di découvrir boole ko li nga xamante ni wax na ko foofu ca kanamu yoon muy ne dafa am fascination jëmale ko ci ay xale ginnaaw bi mu amee ñaari avortement yu yàqu boobu ba léegi dafay jënd ay yére xale yu ni mel di ko denc ci néegam ndaxte moom dafa bëgg rek xale moom loolu la daal di wax waaye itam daal di nañ koy mujjee daal di déféré foofu nga xamante ni mooy tribunal daal koy toppee li nga xamante ni moo nekk séquestration ak enlèvement d'enfant. jërëjëf Fa maa ngi lay nuyu baax di la ziare di am mbégte contentement ba tey suñu émission bi nga xamante ni rek moom mooy li si réew mi ñu daal di waxtaanee li nga xamante ni moom moo xew si réew mi. bu ko defee li nga xamante ni moom mooy kii di Sira Diallo parce que yaakaar naa ni comme bébé Aïda mi nga xamante ni moom moo la ñu daal di sàccoon fan yële yëpp passé ba tey ji yàlla dogal mu feeñ enquête yi ba tey ñoo ngi si mais daal nu ma gisee affaire bi xaw na doy waar tuuti parce que tamit ki nga xamante ni moom mooy Sira wax ji nga xamante ni daal dina koy wax mu nekk loo xamante ni xaw na doy waar tamit tuuti mais en tout cas comme que yoon daal dina si teg loxo rek dina si def li nga xamante ni moom mooy liggéeyam nu mu waree. waaye ay dama romb xale si mbedd bi mu neex maak ma yóbbu kooku yooyu noonu xam nga yooyu daal du kii en tout cas liggéey xam naa police Sénégal xarañte boo xamante ni comme ni ñu def ba xam ni carrément kii fausse identifiée la yor daal dëkkul Gambie ak fii la dëkk ak yooyu buñ ko toppaatee tuuti rek nañ gën a xam carrément réellement lan moo tax mu enlevé ki nga xamante ne moom mooy bébé Aïda parce que nag bu fekkee sàcc xale yi temps yi mel ni na tulleeg màlle ba tey jii ñu daal di si jàpp kenn rek war nañoo def liggéey bi nu mu waree ba nga xamante ni képp koo xamante ni amoon nga bébé boobu noonu nga xamante ni di nga jël si lii exemple ba doo defati loolu faa en tout cas doy na waar trop bu fekkee ne xale bi da koo neex ak neexu ko doomu jàmbur la lépp lu mu mën doon doomu jàmbur la xam nga même bu dee 2 jours wala une semaine toog na jooyloo yaayam wala toog na jooyloo ki nga xamante ni moom mooy papam toog la na jaaxleloo waa Pikine ak képp koo xamante ni effet bi jégoon nga ko mu metti la en tout cas xaw na doy waar mais yoon daal dina def li nga xamante ni moom mooy liggéeyam nu mu waree.
mooy noonu Elmo comme ni nga ko waxee nekk na mbir mu doy waar wante li ma la bëgg a laaj rek mooy est-ce que Siré Diallo mi ni ñu ko waxee est-ce que dafa nekk koo xamante ni xelam matul wala mu nekk koo xam ne ay xale dañ koo neex rek muy wër di enlever waate est-ce que amul leneen loo xamante ni daal dinay laxasu ci mbir mi ginnaaw bi ñu découvrir ñaari yi nga xam ne wax na ko te méngoowul ak li am muy nationalité am jëm ci asam ak tamit lu jëm ci li nga xamante ni mooy turam dëgg. waaw xam nga maa ngi dégg wax jooju ñu naan ba xam xelam dafa neexul ak yooyu noonu parce que tamit bu fekkoon tey jii nii man boog si sama xalaatu bopp quoi laay nekk di waxee parce que déjà moom fen bu mu fen moom mooy nekk ni moom Gambie la dëkk alors que dëkkul Gambie te aussi tamit joxe na benn tur boo xamante ni moom nekkul tur boobu noonu lañ koy woowee c'est-à-dire que tey jii nii bu fekkee tey jii kooku noonu xasa fen loolu noonu rek tey jii même bu fekkee dafay doful xaw ma nag dafa dof ak doful yàlla xam mais en tout cas damay waxtaan ak sama xalaat ni ma jàngatee affaire yi tey jii nii moom mi nga xamante ni moom moo sàccoo li nga xamante ni moom mooy bébé Aïda et que ni biñ ko jàppee dafa wax ni carrément que moom nekkul sénégalais Gambie la dëkk te aussi tuddul Siré Diallo mais après gars yi bu ñu vérifié xam ni carrément que moom li mu doon wax yëpp ne dara nekkul dëgg kon tey ji bu fekkee dañoo xoolaat ñu ne ba xam dafay def yenn kii yéen ñu naan dafa dof ak dafa doful loolu il faut ñu toogaat très attention ñu gën koo xoolaat gën a càmbaraat affaire yi parce que même bu fekkee dëgg la que ni dof moom kenn du ko téye dof moom kenn du ko tëj ak yooyu noonu mais ki nga xamante ni xas na am na xelu fen kon tey jii est-ce que kooku noonu li ñu wax réellement dëgg la wér naa wérul en tout cas xaw na doy waar mais daal lu ma si mën di xam même bu fekkee loolu daal policiers yeeg yooyu noonu dañ si def enquête boo xamante ni topp mbir mi parce que lii moom jarul ñu koy bàyyi mu sedd xam nga lii nekk na loo xamante ni du doy waar la parce que ñaanu ma ko woon yàlla mais Bébé Aïda mun leneen ak leneen moom mënoon na ko dal affaire yi bu ñu ko médiatiser wul woon xëy na ni mënoon naa gën a jéggi dayo heureusement que maa ngi remercier bu baax a baax presse Sénégal def si liggéey bu am solo xam nga tey aussi tamit daal di médiatiser affaire bi à chaque fois ñuy naan Bébé Aïda ba képp koo xamante ni partout au Sénégal yëg nañ ko xam ni carrément que Bébé Aïda dafa réer xam nga ñëpp di ko veillé ñëpp di ko seet ba yàlla dogal tey jii ñu gis ko kon tey jii nii lépp lu si mënti am rek ba tey jii jàpp na nga xamante ni moom mooy certaine Siré la na yoon def li nga xamante ni moom mooy liggéey man daal noonu laa gisee ay dafa dof ak doful en tout cas na yoon def liggéeyam ni mu waree bu fekkee dafa dof ñu xam ne dafa dof bu fekkee doful tamit ñu xam ni carrément que kii doful ñu daal koy teg ay daan yoo xamante ni kon benn yoon te képp koo xamante ni jël nga décision bi di nga xam ne lii nii moom mooy conséquences yi ay réseau nag bokk na réseau bokkul réseau en tout cas daal na yoon def liggéeyam man noonu laa gisee li nga xamante ni moom mooy mbir mi fa ba tey beneen raison bi mu évoqué ne looloo tax muy sàcc ay xale man jàpp ma ni raison la parce que bu dee ñàkk doom moom at yi nga xam ne moom la am muy 25 ans gisuma ni ci moment boobu nit mën na xam ne li des ci àddunaam du am doom parce que 25 ans c'est minime pour nga mën a définir ne man mii kat nekkuma koo xamante ni damay am doom. waaw gis nga beneen a ngi noonu c'est-à-dire xam nga tey jii ñun suñu Sénégal fii des fois nga gis sax jigéen bu am 30 ans dem wul jëkkër xam nga 25 ans dafa nekk xale te aussi tamit pour man nit ki xale bu ndaw naan dafa ñàkk doom te aussi xam nga àddunam des na lu bëree bëri 25 ans am na ñoo xam ne am nañ 25 ans te sëyuñu xam nga am na ñoo xamante ne tey jii nii xam nga parce que moom 25 ans bu fekkoon sax dafa am ay 40 ans 50 ans si 60 ans ñu xam ne moom comme ni ñu ko waxee. ménopause nañu nga ne kii kat. xëy na lu mu xaw a nekk dëgg parce que doom ak yooyu mais 25 ans nga naan da ngaa ñàkk doom ak yu kenn xamul ba tax ngay jël doomu jàmbur wala dama koo romb mu neex ma. loolu daal dooy wax faa en tout cas daal nañ gën a veillé li nga xamante ni moom mooy enquête bi loolu daal laa gisee li nga xamante ni moom mooy mbir mi.